kon di nuyu bu baax Seyni. di la jaajëfal Seyni mais yow sànq maa ngi lay tooj naan li ma dal mbaa dina dal ci bëri parce que damay naan xàmmee naa la ci diggante bi mooy Mayacine Diallo dafa yàgg ci diggante bi ci lan nga nekkoon. loolu moom bon dinaa ci sawar tontu parce que maanaam comme li bi wax li ma débuté ba ma mën a dugg Amérique. aar la maanaam ci théâtre bi laa nekkoon di def série Mayacine Diallo ba yàlla def ma am visa. dem États-Unis donc tamit yàlla tuddoon ni foofu laa nar a basé wu ba am fa njaboot ba casé wu fa doog a mën a ñibbisiwaat Sénégal te bu ma fa nekkee tamit yaakaar naa ni yaafu suma fa te yaakaar naa ni tamit loolu Mère Diallo mën na ko seede nekk naa fa ci. maanaam ku am jom nekk taaw bëgg a gis ni sa situation waajur war nga ci taxaw ma def le tout ba nga xamante ni lépp lu doom di góorgóorlu pour ndeyam am ko góorgóorlu naa ba mu am ko ma nekk fa ba yàlla may fa soxna ba ma am fay doom di leen nuyu au passage ñoom ñett sama ñetti taawu jigéen doomu jigéen yooyu. di nuyu seen yaay mais bés ci loolu laa nekkoon di fa def li ma fa war def ma dugguma ci lu ma warul dugg bon nekkuma ci loo xamante ni tamit ku ma fekk daf ma fay xeeb parce que. bu nit sama yaay bu Seydi del xoolaale sa caméra Seydi tàmm nga caméra non léegi moom damaa xaw a côté boobu dama ci xaw a timide yaa ngi wax rek jëmale ca kaw gëj naa toog ci plateau gëj naa def yu bëri quoi mais gëj nga ci lumière yi quoi waaw comme ça ñu ne moteur ça tourne action loolu moom xaw naa ko nam waaw gëj naa ko dégg xaw naa ko nam mais ci loolu laa nekk quoi jéem fa góorgóorlu ba yàlla may fa bon bàyyiwuma sax ba da ngay am activité yoo xam da lay ëpp doole ba nga xamante ni nii boo ñëwee temps bi ngay am pour nekk fi Sénégal bëgg ci lijjanti business yi ngay def parce que bépp xam na ni maa ngi ci ay business indi ay auto jaay ay matériel électronique di def samay affaire di def samay navigation donc boo ñëwee bëgg ci boole tournage day fekk mu nekk tournage boo xam day flexible dinañ la mën a adapté ci seen agenda ñoom sa agenda yow pour nga mën ci liggéey ak ñoom mais bu ñu amee seen i contrat di ko tënk war ko liggéey ni ko li nga bëgg a ñëw den imposer yow ni nga bëgg a defee mën nga yàq produit jàmbur donc moo tax à chaque fois su ma ñëwee rek damay nekk ci mais bu ko yàlla tuddaatee incha allah mën naa ñëwaat bu am doole tamit nekkaat ci affaire yi incha allah. oui mais nekkaat ci affaire yi Mayacine Diallo lan nga ci woon taaw nga woon wala caat. caat bu góor. caat bu góor waaw caat bu góor laa woon. xëy doon caatu Mère Diallo. waaw maa nekkoon caatu Mère Diallo ci série bi. ba pare nekk taawum ci. dans la vraie vie. mais problème li ci am solo mooy complicité bi am sama diggante yaay même bu nekkul théâtre bi. bu ñu nekkee ci Facebook wala ma jéggi dugal benn vidéo noonu la ñuy dundee ma ak moom. dama koy def comme kekkantoo maam des fois ma poste yoo xam nit ñi dina am yow kii comme waxoo sa yaay ma ne non en fait moom noonu la ñuy dundee ma ak moom. bizarrement ñu bëri ma foogoon ñoo xit mooy doomam. waaw parce que ñoo xit suñu kër la yaroo maanaam ñoo xit pour mu dugg ci kii bi sax man maa ko jàpp benn jour lañ toog may dem tournage may si ne mun ko mais yow ni ngay nekk fii di kii pourquoi mënuñoo dem nga kii te des fois da koy rappeler sax quoi mënu mën nañ dem. ñu daal dem Pape Diène gis ko mu nekkoon directeur Sen TV Pape Diène gis ko daal ni mais booy bi intéressant na après ñu intégré ko ci groupe bi noonu la continuer ba nga xam te ni waaw mu nduroog ñëpp naan mooy doomam ñëpp naan Mère Diallo di bañ moom Diallo di bañ Mère Diallo di bañ koo ni ñoo xi da ko Mère Diallo ko jur du ko weddi parce que ñoom ñaar tellement moom dañoo nduroo ba nga xamante ni moom macha allah quoi. léegi ñoo xit moom xam nañ ci li mu ne mi ngi liggéey ak Walfadjri amoon na kan ku jigéen ki ñaari jigéen Kiné Sow mu ngi Belgique léegi fa lay sëy Ami Collé mu ngi fii seen kër Malika fa lay. Ami Collé Mère Diallo sama cousine la. ah d'accord moom papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. ak Soppe Mbaye Ibrahima Mbaye Soppe. Ibrahima Mbaye xam ngeen ci nekk Baduma lépp donc mu ngi navigué. Belgique Sénégal waaye léegi dafa am foog tey man damay jël place sama place ma jox ko saa après politique bi mu bàyyi ko ak saa ak TikTok mooy da nga doon gis Mère Diallo gis góorgóorlu. maanaam genre série yi mel noonu xam ne suñu vie quotidienne ñun la quoi. léegi li ngay gis mi jàll dafa wute léegi dafa mel ne yeneen tax la ñu jël indil ñu ko yoo xam ne du suñuy réalité ban gis-gis nga am ci li ngeen doon doxal démb te ñëpp di ci gis seen bopp muy réalité boo xam ne ñëpp ñoo koy dund ak li ngay gis tey lan moo war a changement bu pour yow. bon ci benn côté dina am tuuti aspect bu xaw a négatif rek parce que tamit dafa am loo xamante ni islam sa da koy bàyyi mooy culture dafa am solo des fois nga koy dugalaale ci li ngay def mais damay gis tamit am na amélioration bu am solo parce que xam nga tey mënuñu taxaw ci benn kii boo xam ne roundabout nii rek maanaam bañ a déplacé des fois affaire bi foofu mu yéegal niveau bi te tamit bon ñoom ñi nga xam ñoo ci nekk te mënuma wax parce que lu ñaaw ci ñoom parce que bi ma ñibbisee jóge États-Unis
dañ ma intégré seen biir ba nga xamante nii man lu ñuy def man maa koy décider ñoom bu lu ñuy def. muy Edu Ndaw muy Moussa muy ñoom Jules César Martin ñoom ñëpp laa ko benn groupe lu ñuy def man maanaam lii la ñuy def ñu accepté ko kon xam nga ni kon ñooñu bi ñuy jox na ma cër te jàpp naa ni su fekkoon dañu jàpp ni comédien laa woon rek Mayacine Dial mën nañu am nañ mais dañuy ñëw ñu jox ma cër intégré ma seen biir ma bokk ci ñi nga xam ñooy décider lan mooy xew ci biir foofu mais maanaam bu ñu joué loo xamante ni ànd ak suñu culture mën nga leen critiquer mais bon est-ce que nii boo leen ko defee woon nii ñu critiquer mais maanaam ni ñu doon joué ñun mënul continuer ñu continuer di joué noonu parce que Sénégal dafa am benn affaire man dama ko mës a jamono boo fi nekkee di ko xeex en fait pour ñun artiste comédien li nga ci xam mooy kaay reetaan loo ma yóbbu la sama kër ma may la weccit c'est-à-dire yooyu man musuma neex man musuma woo may ma fukki dërëm ndax damay def comédie man dama bëgg artiste comédien boo ko xoolee wala mu nekk artiste bi def cinéma mu dawal oto bu rafet bu bëggee tukki du dépendre ci parce que en fait dañu dépendre woon trop ci jamono jooju producteurs yi bu ñu joxul paas bu ñu mayul xaalis bu ñu utalul visa lépp ñun dañ ko dépendre mais tey bu ma génnee ñu war a fubali ñun ak booy ñu dem ay Dakar Sacré-Cœur mbaa ñu dem place souvenir mais booy ku ñëw gaare sa oto da ngay xam ne fii amélioration am na ci même bu nekkee am na benn côté bu ñu leen mën a fustiger boo xamante ni ci wàllu culture yenn am seen yu xaw obscène yi mais di nga xam tamit amélioration am na ci seen wàllu income li ñuy fayee ko xam nga ñoom li ñuy fay ak ñun li ñu doon fay ko bokkul donc di nga gis ni lii am na avancement bi nag boo amee da nga koy rafetlu léegi nag jéem a fexe noo bu xëyee ba nga xamante ni dinañu mën a moytu yenn dérives yi nga xamante ni dafa xaw a sensible ci wàllu yaru xale yi quoi man loolu laa mën a wax mais quant à avancement moom gis naa ko ci te yaakaar naa ni fierté la ci man ak Modou bi nekkoon ci góorgóorlu ndax des fois dañuy waxtaan ma ne ko maa yow ñooy booy njëkk a dugg ci affaire yi tey bu ñu ñëwee gis jeunes yi yëpp am mabandoo di ci nekk ñun dañoo war a fier yi nga xam ne taal nañ booy gis nañ ñu te gis ñu yaafus moo doo ngi France di vieux man maa ngi navigué Sénégal États-Unis kon donc bu ñu échoué woon waa ñu tekkiwuñu dara ba ku ñu gis yërëm ñu ñeneen duñ sawar pour dugg ci kon donc am nañ benn flambeau bu ñu leen passe boo xamante ni ñoom peut-être ñu ngi relever défi mel ne ay Mayacine maanaam Dial ak góorgóorlu yow yaa la ngi ne enterré quoi da nga jàpp ni kon dañoo war a évoluer mais évolution ne veut pas dire que da ngay déraciné wu bàyyi lii parce que leen neexoon na aussi. bon même boo koy seetaanaat tey ci YouTube bi da ngay. sentir effectivement nit ñi yàggul de chaque instant nit ñi dañuy demaat YouTube di ko xool parce que loolu daf leen di fàttali seen avance ñu bëri daf leen fàttali ñu ci bëri jamono yooyu ay la lañu am ay 10 ans 12 ans ça dépend quoi mais tey boo xoolee lu mel ni série yi daw ni bëgguma di citer mu mel ni genre promotion mais di nga gis ñoo xamante nii maanaam li ñuy jouer réalité sénégalais surtout bi mujjee jeex léegi maanaam da ngay gis ni lii réalité sénégalais affaire dëgg géwél ak géer rek da ngay xam ne lii donc histoire yi ñuy joué noonu foofu lu am la maanaam. mais c'est pas bien encadré ah des fois mu am ay dérives comme est-ce que du qualité artistes yi ñeen gën ñu nekk professionnel boo nee Baye Ili professionnel la boo nee Mère Diar professionnel boo nee Badou Malick professionnel mais léegi man lañuy dañuy gis benn Omar Gueye rek écran yi dem yanu ko joué loo ko. est-ce que nekkul sometimes yaakaar naa. doo doon taalibeem doo doon sëriñam. non sometimes yaakaar naa grand Omar sometimes affaire day am évaluation boo xamante nii des fois faw tamit nga bañ ko naj mu taxaw nii rek des fois faw seen aar moo mel noonu des fois faw nga jékki-jékki yokk ci loo xamante ni nii mën na sax mooy jaay produit bi mën nga def des fois da ngay dégg lu ñuy wax bad buzz sometimes mën na ëpp mais tamit mënul ñàkk nga bëgg tënk nit ñi rek ci comme dañu war a maanaam nekk ci benn milieu bu restreint parce que man du ma bëgg dem États-Unis gis ni ñuy joué gis cinéma fi mu toll Nigériens yi raw ñu xeet yëpp jiituñu ci kii ñu bëgg a nekk ci culture théâtre sénégalais yamale ko foofu ko kon duñu mën a génne internationalement. xaw ñu xaw a tamit évoluer wu comme maanaam ci ba nga xamante ni moderniser ko tuuti mais pas ñu déraciné wu mais ñu moderniser ko. ànduma ak yow mais bëgguma yàgg foofu damay jox saa. mais ku mel ne Mère Dial ku mel ne Sën. boole ni seetaan day mel sa yaay ngay seetaan parce que même rôle bi fa parents yi di joué ci kër gi la ñuy joué te mais ñooñu amatuñu macha allah am na solo Seydi man dama gis ni yéen ñi nga xamante ni ñooy diaspora bi parce que damay ñëw ci beneen angle comme que Omar dugg na fële da ngeen a def mbir yu am solo ci yëf yi yaa ngi nii wax nga ci lu jëm ci wàllu business bi nga xamante ni moom ngeen def muy wàllu oto yi defe naa ni man à chaque fois ñi nga xam ñoo nekk ci diaspora bi dañ ma koy fàttali pour âge bi nga xam ni moom lañ ko limité comprendre nga léegi yéen fi mu toll nii dafa mel ni loolu mbir la moo xamante ni diaspora bi yëpp ñoo bokk daal même gis-gis ci li nga xamante ni bi mooy loolu nu mu demee noonu lu ngeen waxtaanee la wala lan la bon
xam nga loolu bërki dem avant maa ñëw rek maak Cheikh Anne ñu ngi taxaw mooy bi ñoom député Cheikh Thioro li nuyu au passage ak grand ji bi ñëwee New York ñu ngi toog di waxtaan ci loolu. maanaam dafa am système Sénégal dañ ko am nu ñu ko tegee concessionnaire yu mag yi. ñoom dañuy bëgg indi ay loobu ñoom dañuy indi ay loowu oto yu bëree bëri la ñu indi. xam nga ñooñu bu indee dañuy bëgg jaay seeni oto. waaw léegi dañuy jéem a fexe ci gouvernement bi tegal leen ay charte ak ay normes yoo xamante ni ñenn ñi nga xam ñooy indi ay ñaari oto ñetti oto duñ mën a maanaam indi lu bari quoi exactement voilà di mën a concurrence ñoom léegi dañuy jël at yi daal di koy def 10 ans mais jàpp naa ne ak gouvernement bu bees bi xam na li daj diaspora bi daj ci ñoom en plus Sénégal boo gisee parking véhicule bi nga xam ne lii moom lu jara bàyyi ay oto mu dugg la parce que oto yi ñuy bloqué ni duñ dugg oto yi daw fii boo leen xoolee taxi Sénégal boo ci duggee boo solee yëre bu weex boo génnee day xonq maanaam mënoo am parfum nga génn te xeeñu gasoil c'est-à-dire di nga xam ni dañu soxla ñu indi ay oto renouveler parking bi même bu nekkee dañ koy def à 7 ans sax ñu dindi bañ ko def 10 ans mais ñu def ko 7 ans minimum maanaam oto yi mën a am 7 ans mais maanaam 10 ans dafa bari te oto yooyu yaakaar naa bu ñu leen bàyyee wàññi donu surtout wàññi douane bi douane Sénégal dafa métti par contre am naa copains yoo xamante ni dañuy yóbbu ay Douala dañuy yóbbu ay Centrafrique mais ñoom bu ma leen waxee ñun li ñuy fay ci douane ñoom dañ naan waaw yéen seen douane saf na donc buñ ci defee côté xéewal wàññi dédouanement bi ba pare wàññi at yi indi ko ba 7 ans man yaakaar naa ne dina gën a tax Sénégal accident yi wàññeeku parce que oto yi boobaa dina baax organes yi dina baax airbag yi dina mën a fonctionner parce que oto yi fii yi fi am airbag bëriwul oto yu bëri mais di ñoom kii lañ ko yóbbu de fi mu toll nii 8 ans la nekk. waaw 8 ans la nekk nga ne ñu yóbbu non mais non 10 ans la nekkoon. non waaw dama juum dama juum 8 ans la nekk actuellement mais maanaam bu ñu ko indee moom 5 ans baax na bu ñu ko indee 5 ans ba tey baax na parce que foofu ñu jëm ci wàññi loo xamante ni dinañ mën a envoyer oto yu bari ba nga xamante ni dinañ mën a changer. yaa ngi gën a wàññi bi. loolu day gën a metti. non day gën a sévère de. xanaa da nga naan 10 ans wala 10 ans. non seen fi mu toll nii anglais bi mun la xam. non ok. seen bu waaw boo déggee 10 ans ngay def da nga naan 10 ans. waaw 5 ans kañ. 5 ans la ñoom Abdoulaye Wade defoon. léegi après ñii ñëw Macky moo ñëw def ko 8 ans. waaw def ko 8 ans léegi ñun ñu bëgg ñu def ko kon 10 ans. waaw kañ. ok kon 10 ans lañ ko non waaw dama def affaire non li ma bëgg a wax rek comme ci importance wax bi mooy ñu bàyyi oto yi mën a dugg ñu bàyyi oto yi mën a dugg quoi ba nga xamante ni dinañ mën a changer oto yu bëri xam naa ne madame Dieng mu may xool sànq ba tey xam naa ma ngi naan mais kii calcul bi ñu def moom dafa mais calcul bugaan non non saa bu tax gaa yi am luñ tàggee saa bu aja alaaji bu tax gaa yi am luñ tàgg facture de xam nga ne instant bi avant maa ñëw ñoom ñëpp ñu ngi toog daal seen nga am te am lu ñu wax non saa bu def loolu affaire bugaan tamit dama tudd bugaan loolu foofu kon def naa calcul bugaan bu garaaw ay bugaan nër rek laa def mu toll nii ay bugaan nër rek laa def mais est-ce que dama jug mu toll nii bon waaw nañ ko def 10 ans fekkente ni bon ça non man loolu moom yaakaar naa ni seeni moom yooyu moom non ba 10 ans baax na bugaanari yi nga ko dugg non bugaanari yi ma dugal fi mu toll nii te man damaa xam ni dinañ ko dagg ma yónnee ne ko la saali daal doon wax bugaanari yi dugg na quoi fi mu toll nii parce que ay bugaanari laa fi wax ma tamit non Seydi xam naa ni gars yi moom bon xam naa ni dinañ yokk kiiwu oto yi moom yaakaar naa ne loolu moom wax dëgg fa yàlla am naa ci yaakaar waaw parce que gis naa ñu bari ñu ngi wax ne 10 ans bu ñu ko defoon doon na baax gis naa kii la léegi Seydi yow yaa ngi Amérique actuellement gis nga booy yu bari dem nañ Amérique jaar par Nicaragua mais dafa mel ni ay coono yu mag daj nañ ko fa yéen surtout yéen ñi nga xam ne bii sax yéen fekk nañ leen fa man gis naa ay sénégalais yoo xamante ne bi dañ may wax jafe-jafe yi nga xamante ne bi xale yi biñ ñëwee moom lañ fay dajak yooyu léegi loolu yéen yaakaaroo leen ni yéen am ngeen ci part de responsabilité pour informer booy juste et vrai parce que dafa am mel ni am na ñoo xam ne gis naa benn booy boo xam ne dem na ñëw mi ngi sensibiliser yeneen booy di leen wax ne leen Amérique lii ni ko nit ñi yaakaaree demuñu mi ngi def ay vidéo di expliquer quoi comprendre est-ce que yaakaaroo ni booy yi bu ñu amoon information yi dëgg-dëgg dinañ bobbeekoo nii. non am nañ information yi gaa. mais xam nga téye nit moom ne ko toogal fii. mu dem ñëw yow nga dem ñëw mu gis la ngay R+1 R+2 di dawal sa 4x4. mu bëgg ko tënk ci dëkk bi du yomb. léegi lenn moo mën a nekk. maanaam tamit kii dem. war naa xam dafa am na ñoo xamante ni bi ñu ñëwee. am na benn boy bu ne ci Théophile ñëpp xam ne papa bi mu ñëwee sama rakk la bi mu ñëwee xam ne fi muy dal. waaw maanaam am fi nga dal parce que problème bi ñu ci am problème yëpp logement mooy problème bi. parce que dañ fa wàccandoo en masse. léegi man jour bi ma demee Queens
xool fi ñu leen dajale man dama yéemu ci yàlla mosuma xam ne loolu am na New York wallaahi bi ma gisee ma dama tiit donc nga xam ni kon affaire bi sérieux na mais problème en est que tamit xam nga di jug dem rek jug di dem parce que da nga bëgg a teg dafa metti mais mënoo nit ñi toog leen mais la fa nekk moom ku góorgóorlu Amérique moo nekk dëgg boo xam ne ki fa yàgg ak ki fa mujj ñooy am même chance égalité chance parce que mën nga ñëw rek ndaxte gis naa ñoo xam ne yàgguñu fa dara tey bi ñu ñëwee ñu ngi li jënd seen problème famille yëpp te pourtant bi ñu ñëwee yàgguñ dégguñu sax anglais parce que dëkk la boo xam ne dafa bëri ñoom bañ ko dañ ko lu wax land of opportunity voilà dafa bëri dëkk boo xam dafa bëri opportunité nit ki man mi dem naa fa maanaam aw ma benn jafe-jafe tubaab bi ma njëkk a gis moom ma jël yóbbu ma bëgg ma dugal ma ci boppam lépp lu ñuy tabaxee bâtiment mu fexe ba jàngal ma ko ma nekk di liggéey ak moom pendant at yi ma fa nekk yëpp ba heure bu ma bëggee bàyyi comme c'est-à-dire mun a wax nit ñi bu leen dem mais nañ dem circonstance boo xamante ni xam nañ bu ñu demee ci fi ñu jëm ndax bu ñu amee dëkkuwaay bu ñu xëyee ku ci am sa vélo mën nga def delivery ndax gars yi dañuy jël seen vélo def ay delivery mais métti moom bu ñu ko waxee dëgg man gis naa ko wax dëgg yàlla booy dañuy dund foofu lu méttee métti mais cela veut pas dire que da nga naan nit ñi bu leen dem parce que dëkk la boo xamante ni te ñun Sénégal lenn moo ñu gën a sol dañu taam dund en communauté dajaloo mais yaakaar naa bu ñu éparpillé woon ndax ñu ma xam ñu mujjee ñëw ñu ma ci conseil leen dem leen ci dëkk yi dem leen ci dëkk yi ñi ci ëpp bokk mën naa ne 90% bañ demee ñu ngi liggéey état yi ñu ngi liggéey ci état yi mais ñun dañu bëgg a dajaloo dankaloo très bien te loolu baaxul am na yu ma witness 116 yoo xamante ni da nga gis ni tubaab bi léegi dañuy commencé mer dañuy commencé kaas parce que dañuy ñëw groupe benn groupe boo xamante ni fa la ñuy takk suñuy vélo fa la ñuy def suñuy affaire fa la ñuy dajaloo def ko genre soppi ko benn genre kolobaan da leen mer après jour bi ma ñëwee gis policiers yi ñu foofu fees dell ñuy tekki vélo yi di da ngay xam ne lii en fait gars yi dañuy daan seen doole waaye tamit li ñuy def dañuy yàq dëkku jàmbur parce que maanaam bu ñu bëggee def New York Colobane waa dëkk tubaab xamul loolu dañuy commencé di frustré wu voilà très bien voilà dañ lay jéppi te fekk na bu ñu xawoon tas rek ñi nekk fii mën nañoo fees ci dëkk ba bëri ci dëkk ba te duñ feeñ voilà te duñ feeñ espagnol yi ay millions lañ fa ñun matuñu fa sax millions mais dañuy kii quoi dañu visible quoi foo gis parce que dañuy dajaloo bañ ko Little Sénégal lañ tuddee Sénégal bu ndaw boo fa duggee restaurant yeeg donc loolu buñ ko xawee moytu rek boo yëpp mën nañ fa nekk te kenn du am problème ku nekk di sàkku sa war sa wax dëgg yàlla mën na ko def léegi seen yi comme ça ñëw na ci Nicaragua bi xaw na sax xami sama lan ci tuuti ma jàll ak yow ci sa problème yi nga fi jotoon a am sa arrestation bi bëggoon naa nga ñëw wax ma ak sa business yi ñu fi menacé woon également sa passeport bu nu fi nangu woon nga dund fi pas mal de problème léegi xalaat nga ni espoir judduwaat na gannaaw ba Sonko ak Diomaye nekkee ci bopp réew mi nga ñëw d'ailleurs ci say problème ba pare bon waaw foofu moom Adja Biti man bi may ñëw départ sama yaay indi avertir nañ ko booy bi dañ ko jàpp sama yaay boo ñaanal na sama loxo ba sonn wax na sax ba jooy ba sonn ma ne ko bul dem Sénégal non bul dem ak génnal ci politique yi ma ne ko gis nga mbir day toll foo xam réew day am génération bu sacrifié wu loolu bu amul réew mi du mës a baax taxaw ci ak benn paa bi ma ne ko yéen wala sama ñoom papa wala yéen seen génération boo leen ko defoon ñun bu ñëwee duñ sonn ñun faw ñu def ko pour suñuy doom mën a ñëw fekk dëkk bu jub loolu nag buñ ko xeexee maanaam lan lañ tegoon sa loxo bi ñu lay jàpp bon xam naa ni dinañ ma jàpp man bi ma doon dox maa ngi yor sama passeport américain man tamit ndax xam naa ne fi ma jàppee tamit dinaa ko teg ci taabal ji pour jéem a ñu respecter samay droits parce que pour war ni la dafa am loo xam ne daf lay xaw a frustré lan mooy bi ma ñëwee gars bi interpellé ma ba fekk dama def live mais live bi dafa viraloon was viral de gars yi yëpp di seetaan mu ñëw ni ma fayal sa téléphone ma fay sama téléphone mu ne ma ubbil téléphone bi ma ne ko non du ma ko ubbi mu ne ma lay jox ordre nga ma ne ko du ma ko ubbi parce que samay vie privée mën na nekk ak sama vie privée soxna donc aw ma benn droit ma koy ubbi mu ne gars yi embarqué la ma ne ko soxla ngeen may laal ma dugg ci oto bi dem mais maa ngi dem fekk ñuy dóor ay booy ay liif ñu yóbbu ñu ci Auchan Liberté 6 bi ci Auchan Liberté 6 fa lañ doon dugal ci ruq boobu bi ma ñëwee rek benn waaye daan indiwaat nga xéewal da ngay xool seen expression yi wax même ba ci homme de tenue yi dafa am ñoo xamante ni dañu yaru jiku quoi dañuy jàpp nit ñi mais dañuy mel ni jàpp ay mala indi ngaat nga xéewal mais bi ma nee gars yi génnal nekk sa poste ma génne teg sama caabi oto ak sama passeport ma gis mu xaw a réticent léegi beneen waaye jóge fee rek di ñëw rek jël liifam di ñëw rek mu bloqué ko ma ne ko bu ma sa liif bi dóoree dalee dootoo dóor ci kaw suuf parce que moment boobu tamit gis naa ñi li ñu def après ni ma bi ñu waxee à genoux ma sukk noonu taxaw ñaari booy naa di ñu ma grand yaa tax nga ñëw dañu dóor ba ñuy bëgg a dee maanaam man bi ma ñëwee dóoratuñ fa kenn noonu lañ arrêté dóor yi parce que man tamit en fait moment boobu man sax
sacrifice bi ma bëggoon def wallahi yàlla mën na ma seede mooy nañ ma dóor nañ ma gaañ rien que ma prouver américain parce que américains yi xam naa dinañ ñëw ci fekk ma fi ma nekk ma prouver leen que ni fii torture ma fi am li leen wax du lu ñuy làmbatu mais dañoo xawoon a bàyyi xel loolu ba tax xam nga kon respecté woon en tant que sénégalais passeport bi lañ respecté moo tax defuñu lañ bëggoon def noonu lañ ma jëlee yóbbu ma gendarmerie Foire mag booy nga dem passeport bee la sauvé. waaw voilà mën na passeport bi ma sauvé loolu aw ma ci sax doubt loolu laa jàpp ne mooy li am te loolu mooy dëgg sax bi ma ñëwaatee gis naa tamit ñu ñëw foofu fekk gars yi ñu dóor leen boo yu bëri ñu tëdd noonu da ngay gis ak yu bëri nag ñu dagg fii ñu toj fii mais bi ma ñëwee gars yi ñu di ay yow da ngay jaay affaire américain affaire yooyu man leen non da ngeen maa jàpp ci circonstance boo xamante ni tegoo leen ko ci yoon sama oto laa gaare di filmer ngeen ñëw ne ma damaa bokk ci manifestation dama doon def la ma ngeen ni ma waxal ma leen waxuma kaay signé ma leen signé wu ma yóbbu leen ma noonu ci juge bi boo leen bëggee yóbbu ñu téye ñu foofu mais commandant bi lu tax à chaque fois ma koy mentionné samay live commandant Faye en fait dafa am loo xamante ni dafa bëri lu fa am du yoon maanaam Moustapha Diop dafa ñëw di laajte ndax fa laa nekk pour indi ma lekk ndax boobu yëg na Moustapha Diop ban bu Walf non non pas Moustapha Diop Walf Moustapha Diop benn boy patriote la bu nekkoon ci passé comme moom moo doon wër gars yi nga xam moom lañ jàpp leen jox yóbbul ay lekk yooyu pour seen famille yëgu mu ñëw di indi lekk ba ma kii invité am na benn gel bu nekk fi invité woon na bi may doog a génn moom laa waxoon après mu ñëw moom ñëwoon na fi plateau mu ñëw di indi lekk ñu jàpp ko ne espion nga espion dugal tëj c'est-à-dire abi boobu commandant nan la ko mën a accepté maanaam beneen gaan bi Sam dafa ñëw benn waa APR moo ko menacé ni ko dina ko rey mu ñëw di plainte ñëw bi téléphone am gis ci affaire Pastef ñu jàpp tëj moom noonu la demee 100 mètres c'est-à-dire abus yoo xamante ni te loolu mënu ma jàpp ni ministre yi ñoo ko def mënu ma jàpp ni Macky Sall dama jàpp ni commandant bi nekk foofu en chef moom mooy responsabilité yooyu te il faut que ñu bañ di leen citer ñoom ñi nga xam ñoo ne ci biir ñooy commandant yi ñoom ñoo gérer enquête yi parce que gis nga li taal réew mi affaire ak dossier Adji Sarr Imam Alioune Badara Ndao mi ngi déparé ci ay commandant yu def PV jox ko juge bi xam nga commandant ñooy def seen enquête bu ñu defee seen enquête ñëw indi ko daal di ñoom lii lañ gis ci enquête yi mais li ñu gis ci enquête bi lu ci bëri bu ñu demee après fa lañ ko jëlee information yi dañ koy jël teg ko sosal ko doomu aadama bu ñu demee ba cappaandaw li ñu doon wax du doon lu leen di laaj di leen poser ay questions ñuy répondre ñoom ñooy def seen PV yóbbu ko nam leen safee mais man liñ man war la bi ma laajee waxuma dama leen du ma wax sans avocat bu fi nekkul ñu bindal ma PV yóbbul ma mais est-ce que ñu bindal la. voilà loolu moom mooy non manifestation non autorisée. waaw ay affaire xaw ma destruction affaire bien public waree fa bind seen affaire yi daal dem daal di jël yóbbu daal di yóbbu jox juge bi man tamit du ma ko signé parce que man lii defuma ko. li ngeen may waxal nii defuma ko fekkewu ma ko donc pourquoi ngeen bëgg ma yóbbu balaa may jox ma jigéen il paraît que am na sa business aussi bu nu menacé woon ak yooyu loolu nan la fa demee wala amul problème business yi maanaam mbir moom boo ci nekkee dina am ay casualité yàqu-yàqu xam nga tey boo doon fekk di jël say conteneur jël ko ñëw di wàcc nga jékki-jékki ñun la contrôle judiciaire la 9 mois nga toog fii nga war a yónnee say dund doom 9 mois yi fi nekk war a fay say location waa kër war a gérer say bien maanaam dootoo am benn activité bu da ngay toog rek mais ci biir toog boobu dina metti parce que mënoo xam nga man lu ma doon bañ pleurnicher ay dama ñàkk lii parce que des fois ay nit yoo xam dañuy génn di wax mais man wallaahi xam naa ni lu ma coûté ci ay millions coûté wu ko ñu bari mais xaaruma ci pour ñu may yërëm soxla mu ñu yërëm ma parce que man maa volonté woon damay def loolu mais ñi ma jege nekk ci nga xamante ñu ngi ci parti bi wala ñi nga xam nañ coûté na ma lu bëri mais boo toogee naan noonu dafa maa coûté lii damaa ñàkk lii dañ naan noonu dafa bëgg ko jox dara daa bëgg waa kuy voilà luñ ko kii man soxla ma ci loolu man li ma ci bëgg mooy nañ jël réew mi teg ko ci njub ak dëgg te ñoom ñi nga xam ñoom lañ ko jox noonu laa pare ndax Ousmane Sonko nday mbilig sa bi ma toogee ba këram moom laaj ma la moo tax ma ne ko man moom bëggumaa jël carte moom Pastef parce que man ay bokk ci parti neexuma parce que damaa am lii laa ko waxee yàlla mat na ma seede vision si Lamine laa yor maanaam lu normalul bis bu jëree ñu pointé ko rek nga pointé ko mais boo bokkee ci biir parti mën na nekk lu dul yoon ngay farfarloo ndax instance parti bi ma ne ko moo tax bëggumaa jël féete ci ay parti politique lenn yéen a ngi ci njub ci dëgg gis naa leen yéen a ngi ci dëgg ma ànd ak yéen ba keroog ngeen a jalgati man damay ñëwaat ci fi nga dooree ci mbirum cinéma bi damaa dégg ngay wax ne acteurs yi ak actrices yi léegi ku ci nekk yaa ngi mën a demal sa bopp ndax cinéma avancement bi mu am te dañuy faral di gis yenn acteur wala actrice yoo xam ne ci ay maison de production la ñuy nekk parfois li tax di dagg wala seen contrat ñu koy rompre bokk na ci seen fay leen ni war a fay te duñ leen ko fay ñenn ñi di wax ne cinéma bi fayul ñu ci bëri ni leen di jëlee mooy dañoo gis nit am na monde ci internet bi maanaam TikTok que ni dox na ñu jël ko dugal ko ci cinéma alors que jàng ko maîtriser wu ko xamul lan mooy cinéma dëggantaan en plus nga waxaale ma li nga wax tout à l'heure que ne ñoom ñoo ngi demal seen bopp yor seeni oto te ñenn ñi ngi génn ne ñoom kenn du leen fay. bon xam nga côté boobu
yaa ngi jëm ci côté bi nga xamante ni mooy côté jigéen ñi parce que yaakaar naa ñoom lañ ëpp lu ñuy jël parce que seen physique moo tax ñu jël leen foofu mën naa d'accord yow am na ñu ci bëri ñoo xam dañ leen di jël parce que seen physique ni leen yàlla bindee moo tax ñu intégré leen ñoom après bu ñu ci duggee nag ñoom après ñoom ñoo xam lan mooy nekk seen intention art mooy indi wala leneen ak leneen mooy indi mais par contre ñi nga xam ñoom laay fréquenté booy yi nga xam ñoom laay fréquenté gis naa ci ñoo xam seen contrat danañ am ay millions du benn million du ñaari millions yoo xam contrat yu baax la ñuy signé par contre ci côté bi nga xamante ni laa gisee manquement boobu mooy côté ñiy def comédie ñiy def comédie laa gisee côté boo xamante ni peut-être seen fay demewul bañ na ko sax booy des fois su may wax ak gars yi ñi nekk di def cinéma dañ boo leen bëggee étiquette ñi def comédie dinaa non ñun cinéma la ñuy def ñii comédie la ñuy def bon ñi nga xam ñoo nekk ci comédie barki démb bi may waxtaan ak ñoo xi rek ak cuqu dama leen koy waxaat il faut que ngeen gëm seen bopp ba pare ngeen bañ a dépendre ci ay doomu aadama bu fekkente ni seen wërsëg dafa nekk ci aar di ngeen ko lekk mais quant à da ngeen di topp ci ginnaaw nit parce que tey bu ñu la fayee loo xamante ni jaru ma gis naa Moussa Djibril fay nañ ko ci benn produit loo xamante ni moo ëpp li ñu ko waroon fay ci beneen produit mu dem jël bi gën a ndaw ma ne ko mais lu tax mu ne ma parce que liñ may fay liñ ma fay fii produit du ma yóbbu fenn mais fële lañ may fay produit boobu dafa may am fenn fu ma yóbbu ma gën a relancé wu mais après loolu la def série bi ñu tudd nu mu tudd sax cœur brisé parce que kon xam na moom li mu doon séntu avant bi ñu ko fayee fii lu ëpp maanaam c'est-à-dire des fois day nit ki moom mooy xool xam nga def voilà yaay valoriser sa bopp mais tey fii ku ñu fi fay 150 000 nga bëgg ni yow da nga bëgg a génn télé rek parce que da nga bëgg a génn télé loolu sa kii soit bopp la mais bu fekkee da nga nekk koo xam da nga bëgg aar gëm aar nga xam ne yow aar ngay dundee maanaam bu ñu la fayee loo xamante ni jaro ko da nga non lii du ma ko tourné parce que liñ ma fay baaxul mais kenn forcé wul kenn ne ko da ngay tourné par force kenn nga ñaari loxo kenn ne da ngay tourné ñoom ñoo bëgg you know fës quoi ma fekk la rek une dernière question Omar balaa ngay jëlaat léegi yow citoyen américain nga da ngay voter en Amérique léegi gis nañ ni Trump bëgg na dellu siwaat au cœur des affaires te Harris mi ngi foofu léegi est-ce que yaakaar ngeen ni yéen Trump bu dellu siwaatee ci mbir mi est-ce que noirs yi dina yomb ci ñoom étranger yi laa bëgg wax en fait dootoo étranger sur les papiers mais ñi nga xamante ni dugg nañ fa illégalement wala ñu nekk ci biir dëkk bi ak ñenn ñi est-ce que duñu am problème est-ce que loolu dina arranger ñenn ñi. bon xam nga loolu. day vu nag son discours. waaw xam nga loolu day def sentiment. mais man moom honestly man pro Trump la moom pro Trump la parce que en fait. yow tu es pour mu dellu waaw pro Trump la non en fait xam nga booy xool intérêt wu. ay nit ak intérêt dëkk. xam nga ñun tey am na ñoo xam bu ñu xool intérêt Macky Sall kese ak seen intérêt famille. duñ fi ko bàyyi ñu voilà parce que léegi ñun li tax ñu bëggoon ñu Diomaye ak Sonko toog parce que intérêt Sénégal la ñuy xool. américains yi tamit seen intérêt réew la ñuy xool. par contre boo xoolee ci histoire politique yu Amérique ñi fa may kayit jàppale immigré yëpp Reagan Bush ñoom ñëpp ay républicain lañ donc Trump mën na ñëw ci discours mu agressif mais mën na ñëw après mu ne ma nan laa mën a xool nan laa canaliser ñi ba ñoom ñëpp ñu mën a am parce que démocrate li ñuy mën lépp mooy politique li xam nga démocrate ñoo yàq àdduna bi guerre yi bu tàmbee Trump bi mu defee 4 ans mosoo gis benn guerre bu tàkk 4 ans yi mu def pouvoir benn zéro guerre moom démocrate suuna Biden dugg rek guerre yi commencé waat na ci àdduna gis nga fa àdduna bi fu mu toll léegi c'est-à-dire en fait man non mais Bush moo doon guerre Bush père Bush. non bi Bush jàllee. ñu mujj daal bi Bush jàllee. bi Bush jàllee Obama dafa ñëw. Obama def na ay guerre Irak affaire yooyu. mais après Obama dafa wàcc Trump ñëw. bi Trump ñëwee 4 ans yi mu toog amul guerre ñëpp ni tekk dal. parce que en fait dañuy xam ne kii ñëw moo leen gën a dof ñoom ñëpp a dal. mais su ñu fexe ba liquider Trump indiwaat Biden. àdduna bi commencé defaat ku nekk defaat. pour yow Trump daal signe de stabilité la. bu ñëwaatoon. Trump affaire yi dina dal. ay Trump ay Poutine ay Sonko xeet yooyu dañu strict quoi dañu mais nan ngay def sondage yi nga xamante ni caméra moom mooy fa moo en favori. non yooyu loolu sondage kii la sondage yu seen manipulation waaw yi nga xam dañuy manipuler mais ñun ñu nekk États-Unis xam na ni même système bi nga xam moo fa am réalité bi nekk ci télé bi gars yi dañoo pare pour voter Trump massivement comme nag APR lu ñu doon def fii di yor coow li jënd média yi mais ñun en âme et conscience man jamono bi ma nekkee wallaahi xamoon naa ni yàgg élection moo tere président Sonko gañ réew mi mais maanaam xam nga propagande def say bruit loolu la démocratie noonu nga amee yàqin ni Trump non bu ñu demee élection Trump Amérique parewul pour jigéen jiite leen Amérique parewul pour jigéen jiite leen peut-être yow da nga am benn approche boo xam ne da nga koy taxawee ak patriote bi nee nga bëggoo bokk passif parce que bëggoo nekk civisme du toppaate ak yooyu quoi pour jëme la jamais mais damay gis les patriotes des fois nga leen di jubbanti man laa mel comment pourquoi nga am approche boobu parce que dama man en fait man lépp lu may dox ci àdduna nit laa damay def erreur damay juum damay def sax ay bêtises whatever but
man dama am benn affaire su ma demee bay wax damay wax te yàlla tax su ma demee bay atti damay atti te yàlla tax. du ma farfar lu ma leen reproché mooy mënuñu fi nekk di wax indiscipline waa APR ni ñu réewee na ci réew mi def lu leen saf kenn mënu leen dara loolu naqari askan wi yëpp ba ñuy jóg sanctionné ko ma bëgg ñun bu ñuy bëggee jàppale président Diomaye président Sonko dañuy am yar ci suñu comportement ci suñu waxin ba nga xamante ni kilifa yi ñuy seetaan wala ñuy déglu dañu xam ne xale yi kat xam na li ñu bëgg xam na fi mais mënuñu nekk même démb bu ñu leen génnee assemblée bu ñu fa demee nañu wane yar ñu toog def li ñu war a def maanaam mën nañuy wane respect bu ñu bëgg mbëgguma ñu yor jikko ñu fi nekkoon maanaam dañoo war a bu ñuy wax ak kii barki dem Azura génn man ko bëgguma sax di citer ay taux parce que man j'aime pas ay affaire wax ak ay nit voilà personnaliser débat mais Bécaye Mbaye lii soo génne tani non nañu am yar parce que ñooñu ay kilifa lañ ci réew mi ak lu ñu mënti def lu ñu mën a fekk nañ leen jox respect des fois ça mu ngi defay analyse am fii mais est-ce que di nga dégg mu menacé nit tëkku nit man damaa bëgg justice bi fi nekk président Diomaye jox leen ordre ak président Ousmane Sonko bu ñuy chicoté wala ñuy yar ki nañ njëkkee ci patriote yi ba ñeneen ñi nga xamante ni nii ba ñi nga xamante ni ñoo bokk ci beneen parti wala beneen wàll da nga xam ne ñii ginnaaw ñoo jubbanti seen ak njaboot keneen ku degoon parce que loolu mooy doxal njëpp boo mandoo loolu ngay teg mais su fekkee da ngaa bëgg non booy wax dara da ngaa bokk passif nañ ko maslaa ba mu génn wala nañ ko maslaa ba ñu bàyyi ko ñeneen ñi dañuy def de pire te bu biir amee Sonko ak Diomaye ñooy gën a sonn Sénégal ñu tëjee foofu Omar ayca looy tàggoo seen i waaw xanaa di sant yàlla di gërëm nag patriote yi bu baax ak genn xam nga tax ma leen di gërëm dafa am benn complicité bu ma am man ak ñoom te yàlla dafa def ñoom maanaam lu ci ëpp bu may nekk live dañuy reetaan rek quoi man parce que man li may def genre comédie show la mais dañ ciy jëlee tamit ay enseignement ay jàngat bi ma ñibbi si ma ni ok am ku ma ci woo Idi Dionewar ma ne ko Idi dama bëgg ñu teg benn programme parce que comme bi ma demee léegi yàgg na 6 mois nañu dajale patriote yi ñu ñëw sama kër ñu añ ñu def benn dajaloo bu neex quoi ñu waxtaan parce que man politique yaakaaruma ci pour tekki yaakaar naa ne lu ci bëri yàlla xéwale na ma ko yàlla am na nooy comporté da lay jéppi ndax njaboot may na ma ko lépp loo xamante ni nit a nga koy daw di sonn yàlla may na ma presque lu ci ëpp kon donc topp ma peut-être nekkuma fii pour nekk DG benn booy benn DG wala ma topp kenn fu ñu ma woowul du ma fa dem fu ñu ma soxla duñu ma fa gis parce que man je suis trop digne pour ma nekk ci yenn kii ku may xaar pour ma ñëw cogg la pour nga gis ma leen boo leen booy man maay financé ñu toog ñu lekk booy nag ñëw nañ ñi nga xamante ñëw nañ Idi Dionewar mi nga xam organiser affaire bi moom nee na benn directeur bu nekk hôpital bi nekk Saint-Louis moo ko woo mu daal tàgguwuma mu dem sànni fa programme bi noonu ma woo Cheikh Ousmane Touré un ami Cheikh Ousmane Touré mel ni chroniqueur woo ko mu ne ma maa ngi nii di ñëw si kër ñëw fekk jotaay bi mu neex donc maanaam ñu xam ne ñun patriote yi voilà ñu échanger toog waxtaan ñu xam ni ñun famille lañ man li ma gëm ci affaire bi mooy ñun dañoo war di jàppalante ndax leader yi bu ñu gisee ñuy dajaloo di kaf diree di waxtaan suñu biir day yomb ci ñoom ba pare ñuy waxante dëgg di bañ a jeyante à chaque fois ñuy wax ni ñun projet bu baaxee ñun ñoo koy baaxal ndax ñun ñooy am comportement boo xamante ni kilifa yi nga xam ñoo war a voté maire yeeg mag ñi bu ñu gisee bu ñu waree defar télé bi ñu génne defar dëkk bi nettoyé def lu baax loo xamante ni ñoom bu ñu xoolee dañuy am estime ci Diomaye ak Sonko ndax dañuy xam ñii ku leen jàppale ñoom ñooy defar réew mi ëllëg mais bu ñu amee benn comportement boo xamante ni arrogance di wax waxi ñaaw di saaga you know duñ ne xeebte boobaa élection bu amee mën nañu def nañ def am na solo Séni merci beaucoup Aïcha Omar Mayacine Diallo di leen nuyu baax waxtaan bi rek neex na parce que lu tax mu neex mooy dafa laal fu ne kon ñi lay ñaanal rek suñu borom yokk la wér ak jàmm ju bari Aïcha ñu ngi lay remercier Séni Sène naan la nuyul ñu maire Diallo encore une fois def nga naw naa la nag naw naa la ci discours bu objectif bi nga am nit moom loo nekk rek nekk ci ak objectivité et c'est important nii nga taxawee moom am na solo yaa ngi wax dëgg teewul yaa ngi ànd ak ñi nga àndal loolu dafa am solo vraiment ñu ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal salaam di ko ñaanal sa njaboot